dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz Sen TV dal leen ak jàmm ci xibaar ñu daal di àddu wax ci mbiru Ousmane Sonko gannaaw ba nga xamante ne ni nag ma nga foofee ci hôpital principal moom jiital Pastef ma ngay wëyal li nga xamante ne ni moo di grève de la faim maanaam xiifal bi ba léegi mi ngi koy continuer gannaaw ba nga xamante ne ni nag ñu bëri ñu ngi sàkku ngir mu bàyyi ko waaye nee na rek du ko bàyyi day continuer li nga xamante ne ni rek moo di combat bi ba jusqu'à la fin waaye nag nga xamante ne ni moo di El Malick Ndiaye nee na état santé bu Ousmane Sonko ma ngay gën a doyati waar ma ngay doy waar bu baax a baax ak ñeneen détenu politique yi nga xamante ne ni rek ñu ngay amal seen xiifal di naqarlu li ni mel ku ci mel ni Nit Dof ak ki nga xamante ne ni moo di Cheikh Bara Ndiaye ak Pa Ablaye Touré ak ñeneen ñoo xamante ne ni rek ñu ngay wóyal grève de la faim boobee ba jamono jile da leen a sonal waaye Ousmane Sonko miram tamit ma ngay doy waar gannaaw ba nga xamante ne ni nag El Malick Ndiaye mi yor kàddu Pastef communication bi moo xamle li ni mel gannaaw ba nga xamante ne ni nag ba léegi ñu ngay continuer di seen grève de la faim mu di Ousmane Sonko ak yenn détenus politiques yi